mbokk yi asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seeni xibaar météo yi leen ANACIM di dégtal ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës te mooy seddaay bi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko fan yi dina wéy di desandi ci guddi gi jàpp suba teel gi bëccëg gi digg bëccëg bi àllarba bi suba bi ñu ci yegsee incha allah ñu gis ne tàngaay bi dina fi amee waaye nag ci bët saalumu réew mi ak penku réew mi fa lañ koy gën a yëg ñu xool suñu image satellitale mi nga xam mi ngi woon ay niir yoo xam ne ba tey mi ngi wéy di défilé ci réew mi ngelaw loo xam ni ñu koy woowee alizé léegi miin ngeen ko loo xam ni dina indaale tuuti seddaay ñëw ci diggante ndar jàpp ndakaaru waaye nag ngelaw loo xam ne mi ngi jóge Mauritanie ba tey di wéy di yegsi ci diggi réew mi mbokk yi bu ñu demee ci guddi gi jàpp suba teel ñi ñu xool ñu gis ni ndar ci Saint-Louis foofu la ñu nar a gën a nemmeeku seddaay bi ndax foofu daañu fa am fukki degré ak ñeent te muy seddaay boo xam ni wax dëgg yàlla dina fa xaw a fës bu ñu demee ci Kaolack jàpp Tambacounda foofu dañu fa am fukki degré ak juróom-ñaar waaye Kédougou foofu lañ nar a gën a nemmeeku guddi gi loo xam ni dina xaw yéeg tuuti ndax foofu dañu fa am fukki degré ak juróom-ñett li desandi ci réew mi yëpp dañu am diggante fukki degré ak juróom jàpp fukki degré ak juróom-ñaar te loolu ci Ndakaaru Thiès ba ci Mbour Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye digg réew mi ak Podor Matam jàpp Bakel foofu yi tamit ni ñu leen ko annoncé foofu dañu fa am fukki degré ak juróom digg bëccëg àllarba bi mbokk yi bi ñu ci yegsee ñu gis ni Ziguinchor foofu lañ nar a gën a nemmeeku tàngaay ndax foofu dañu fa am fanweeri degré ak juróom waaye nag li jëm ci bët saalumu réew mi jàpp penku mi ak fii ci Ndoukoumane ca Kaffrine foofu dañu fa am fanweeri degré ak ñeent ci diggi réew mi jàpp soowu réew mi température dina dem diggante fanweeri degré ak ñaar jàpp fanweeri degré ak benn ndakaaru moom di wéy di am seddaay ndax ba léegi dañu fa am ñaar fukki degré ak ñaar ci bët gànnaar réew mi ci ndar jàpp Podor foofu fanweeri degré ak benn li ñu fay ndéggandiku waaye nag fanweeri degré ak ñaar diggante Matam jàpp Bakel foofu nga xam ne dañu fa am fanweeri degré ak ñett mbokk yi lii moo gënoon fës kon ci suñu xibaari météo ñu leen wéy di leen fàttali nii mën ngeen continuer di ñu suivre ba tey si suñuy xarale yees yi ngir fas yéene am xibaar yi nga xam ne moo gën a nekk mise à jour jërë ngeen jëf mbokk yi ba suba incha allah.